Voilà, kon ñuy jox kàddu gi Abou Mar au nom de Lyncho Production. Abou daal bienvenue ñu jox madame la maire kàddu gi. Délégation am naa ci continuer kon Abou Sène Abou Mar vous avez la parole. Merci beaucoup Didier Faya. Asalaamaaleykum. Fils de Batling daan na Ndiol bu Waalo. Fils de Batling. Asalaamaaleykum mbokku Sine Saalum Sénégal. aca Papa Ngane Sokh Sokh. Sénégal pourquoi parce que tey gëm nañ ne Sénégal yëpp tase nañ ci ci kawoon. Sokh Sokh Waalo. bi ñuy dëkkee nag mooy présenter leen suñu excuse par rapport ak Sokh Sokh Malick Diouf. désagrément bi nga xam ne amoon na fi sànq muy coupure d'électricité boobu. Alhamdulillah, le président du CRG mu ngi fi monsieur Faye jërëjëf ci sa présence di gërëm aussi monsieur le procureur Diouf mu ngi fi di gërëm aussi ki nga xam ne mooy Tidiane Faye le lutteur bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko donc ci turu mbir yi yëpp ñu ngi leen di gërëm. di gërëm aussi ñi nga xam ne ay amateur lañ boobu ba léegi bu coupure bi amee ñu toog kenn bougé wul loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax loolu nag boo leen ko gisee c'est parce que lii la jaral kon ci turu Lyncho Production ñu ngi leen ci gërëm di leen wax bismillah di leen wax bismillah fii ci capitale Saloum tey capitale Saloum bu ñu ootee lamb ju mel nii kon fii le gouvernement yi nga xam ne mooy lamb kon Lyncho Production ñu ngi leen di gërëm di leen wax ne sport la ñu oote waaye nag lamb dafa ànd ak culture te boo nee sport ànd na ak li nga xam ne mooy santé kon non seulement vecteur de développement bi nga xam ne lamb mu ngi koy def ci boole 3 secteurs yi nga xam ne dafa essentiel te collectivité territoriale yëpp di ko doxal kon tey Lyncho bu ko tuddee premier combat bi di poids léger bi mu tudde ko ki nga xam ne mooy Sarcelles la mairesse deuxième bi mu tudde ko Ibou Bambara di notario di madame le maire loolu forum la Malick Diouf Papa Ngane Malick Diouf waaye tamit Aliou Sène mi nga xam ne moom mooy le